yàlla leen jox ñu ko liggéey. yàlla mu yàq seen diggante ak seen i wajur dara. yàlla na bu mu doon diplôme yoo xam ne dana tax ñu xeeb. yàlla mu ne diplôme tax ñu xeeb seen i wajur ak seen i bopp. na ngeen wattandiku it ñi nga xam ne. ne na ngeen wattandiku it nit ñi nga xam ne. ñu ngi dal ci suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon. ñu ngi dal ci suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon. taxawul l'islam bi bu ma agsi fii. ñi taxawul islam bi yëkkati bu mu agsi fii. yéen ñëpp ngeen gëm ne. mag ñoo ñi. mag ñoo ñi. lañu nekkoon. lañu nekkoon. sudul dara ci yàlla. sudul dara ci yàlla. suñu dara du doon dara ci yàlla. suñu dara du dara mukk. maa ngi leen di wattandiku loolu. maa ngi leen di wattandiku loolu ñooñu la. di soppi seen i pas-pas. dañuy soppi seen i pas-pas. jaxase seen i liimaan. jaxase seen i liimaan. ba dootu sell. ba dootu sell. yoxamal seen i pas-pas. yoxamal seen i pas-pas. dootu leen am wóolu ci yàlla saxu vendredi. dootu leen am wóolu ci yàlla waxuma laa jaamu yàlla bu baax. te loolu yëpp mi ngi ci réew. loolu yëpp kat mi ngi ci réew. dal ci kaw sëriñ su mag dal ci kaw sëriñ su mag bi. kontar turuq yi. kontar tarixa yëpp. kontar alquran. ne dafa méchant. ne dafa alquran dafa tàng dafa soxor. yonent bi dafa soxor. yonent bi dafa soxor. l'islam moo ñu tardeel. l'islam moo ñu tardeel. l'islam mooy de mooy waaw mooy sopp waaw mooy franchi développement. ne l'islam mooy franchi développement. te it mooy soppi nit waaye l'islam kenn du ko sopp. ne mooy soppi nit moom l'islam waaye l'islam kenn du ko sopp. yàlla ne man wax naa li may wax ba noppi. yàlla ne man li may wax naa ko ba noppi. sotti na. sotti na. jafati suxufu wa rufiati al aqlam. ne téere ba doon binde fenn na yëkkati na xale ma ko doon binde. nangu jëf rek. nangu jëf rek. wala nga bañ. wala nga bañ. dajeeg moom. dajeeg moom. mu duma la. mu duma la. te kenn du la mën a dara. kenn du la mën a dara. yàlla na yàlla musal tëlër. yàlla na yàlla musal tëlër. daje bi yàlla na bu mu yem. daje bi yàlla na bu mu yem tey rek yàlla na yàlla na ko yàgg a daje ak bañ. yàlla na yàlla dëgëral suñu kilifay diine. yàlla na yàlla dëgëral suñu kilifay diine. dimbale suñu kilifay àdduna. dimbale suñu kilifay àddina. jubale réew mi. jubale réew mi. ñëpp bokk ndey ak baay. ñëpp bokk ndey ak baay. yàlla na ko yàlla def. yàlla na ko yàlla def. bi jaay rasulilaay. bi jaay rasulilaay. sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulilah ngeen baal koo xam ñëpp. ma ne. alhaji. labbay. waxal nit ñi. sëñ mbooloo sëñ bi nee na. fa tabaraka allah sanu xaaliqiin. fa tabaraka allah sanu xaaliqiin. doy na rek ne sëtu yonente bi laa. doy na rek ne sëtu yonente bi laa. muhammadul bashir mi. muhammadul bashir mi. sharif muhammadul muhtaar moo ko jur. sharif muhammadul muhtaar. moo jur bàyyam. mooy bàyyam. moo jur bàyyam. moo jur bàyyam sharif muhammadul muhtaar. bàyyam mi ngi tudd muhammadul habib radiyallahu anhu. bàyyam tudd muhammadul habib. man dem naa ba ziyaar ba melu maamam. man dem naa ba ziyaar ba melu maamam. néeg ba mu daan jaamoo yàlla dem na ca. néeg ba mu daan jaamoo yàlla dem na ca. ñëpp daje woon nañu ni ci awliyaullah yu mag yi la bokk. ñëpp daje woon na ni maama ci wali yu mag yàlla yu mag yi la bokk. Cheikh Saadu Abiy dëggal na ko. Cheikh Saadu Abiy dëggal na ko. Cheikh Sidiya dëggal na ko. Cheikh Sidiya dëggal na ko. Baye Serigne Touba dëggal na ko. Baye Serigne Touba dëggal na ko. góor gu baax yi dëggal na ko. góor gu baax yi tëdd fii dëggal na ko. ak ñu bari. ak ñu bari. nangu nañu sharafam nangu wilayam. nangu nañu ak sharafam nangu wilayam. benn përëw rek laa ciy joxe. dana ci joxe rek benn përëw. magu alhaji ibu saaxo di suñu mag. nee magu alhaji ibu saaxo mi toog di suñu mag. muu di alhaji ahmad njanguy sigi yàlla ko yàlla yërëm. ahmad njanguy sigi. dafa Serigne Mouhamadul Mokhtar dafa ñëw Dakar. Serigne Mouhamadul Mokhtar dafa ñëw Dakar. dal ca kër baay alhaji Pedar rahmatulah alayhi. dal ca góor alhaji Pedar Diop rahmatulah alayhi. ca yaay soxna Diawara. ca yaay soxna Diawara. ñu dem fa di ko nuyu. ñu dem fa di ko nuyu. di ko ñaanloo yàlla. di ko ñaanloo yàlla. ne dégg nañ ne Serigne la te yàlla may na ko. ne dégg nañ ne Serigne la te yàlla may na ko. ñu dem fa toog. ñu dem fa toog. maa dégg lii ci lammiñu Ahmad Ndiaye nga ñangu si. nee moo dégg lii muy nett ci lammiñu El Hadj Ahmad Ndiaye si. nee ñuy waxtaan ak Serigne Mouhamadul Mokhtar. waxtaan Serigne Mouhamadul Mokhtar. ba mu yàgg. ba mu yàgg. mu jékki-jékki ne sëmm. jékki-jékki ne sëmm. waxatul. waxatul. defatul dara. defatul dara. ba am diir. ba am diir. mu siggi. mu siggi. ne alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. ba muy ñett yoon. ba muy ñett yoon. Amad Njanguy Sigi radiyallahu ta'ala ne ko. Amad Njanguy Sigi radiyallahu anhu ni ko. ñu ne ko góor gi. ni ko góor gi. ñun dañ la doon ziyaare si. dañ la doon ziyaare si rek. waaye tiital nga ñu. waaye tiital nga ñu. ba ñu ñëwee. ba ñu ñëwee. waxtaan nga ak ñun. waxtaan nga ak ñun. ci wàllu yàlla. ci wàllu yàlla. ñu kontaan lool. ñu kontaan lool. waaye nga jékki-jékki. nga jékki-jékki. ne pat. ne pat. waxatoo. waxatoo. bay ñàkk sax. bay ñàkk sax. bi nga noppee nga ne alhamdulilah rabbil alamin. mu ne ah dafa amoon sama benn taalib bu doon faatu ca Odwalta. mu dafa am sama taalib bu doon ca Odwalta di faatu. ma doon ko taxawu ji. ma doon ko taxawu ji. ndax mu dee ci l'islam. ndax mu dee ci l'islam. ñoom ñu waaru. ñoom ñu waaru. Amad Njang neen ñu toog matul 15 minutes. Amad Njang neen ñu toog matul fukki minutes juróom. am ku fëgg. am ku fëgg.
ñu ne ko bismillah. Ñu ne ko bismillah. Mu dugg si. Mu dugg si. Di facteur. Di facteur. Génn benn télégramme. Génn benn télégramme. Joxe ko. Joxe ko. Chérif. Chérif. Mu jox ko kenn ci ñoom. Mu jox kenn ci ñoom. Ñu jàng ko. Ñu jàng ko. Ñu wax turu ci góor gi waxoon ni ma ko fàtte. Di ko fàtte ci turu la télégramme. Ku ci man. Ku ci man. Réere wuñu jamono. Réere wuñu jamono bi nag. Waaye. Waaye la. Seyd El Hadj Malick dafa daan wax ni. Seyd El Hadj Malick dafa daan wax. Yóbbante yàlla. Yóbbante yàlla. Akub yonentam. Akub yonentam. Du ko bañ a jox kenn. Du ko daajale kenn. Mais daf la koy jox kay bay ak yàlla. Daf la koy jox bay ak yàlla. Waaye fa mu jox la ko. Waaye faaw mu jox la ko. Ndegam ci loxoom lañ ko jaar. Ci loxoom lañ ko teg. Kon nag. Kon nag. Mbokk yi. Mbokk yi. Lépp lu ci waay man. Lépp lu ci waay man. Ci ñu jox ko chérif. Ci ñu jox ko chérif. Muy hadiyam. Muy hadiyam. Laaju ko sax. Laaju ko sax. Waaye man maa ko laajal. Waaye moom moo ko laajal. Ngir jëm yàlla. Ngir jëm yàlla. Ci ñaata la. Ñeenti junni. Ñeenti junni maa ko ci. Sëñ bi leen moo ko ci def. Maa day dafa am lu ma jox. Maa du mbay. Ñaari junni. Maa du mbay.